Très bien. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous Sénégal, dit que nous avons dit que nous avons dit pour nous ci lu jëm ci développement kañaru motax ñu dajé at bu jot décembre dañuy dajé xol fu ñu jëgé demb lu ci bax ñu gardé ko lu ci bon ñu gënné ko pour dégen ñu mëna ag fu ñu bëgg ag motax dajé yi ñukoy koy faral di amal tay gis nañu ni justement yeen am di xalat pour sen développement gis nañu ni lu bari def ngeen ko mais lu bari ya ngi bëgg pour mu am gis nañu ni jafé jafé yi amna toujours ci dëkk yi yeen orientation ngeen bëgg jëmmal justement sen action yi sur concrètement sur le terrain waaw ñun lu di faral di wax rek bëpp doomu dëkk bi kañaru war nga indi sa loxo tek ko ci pour dëkk bi mëna soké ko motax it ñu jëltu d'abord talibi ñun suñu mëna dafa talibi ñun dafa nañ ko duñu xaar sa nguur gi def ko waye suñu katan mo agut fofu motax mënu ñu défar tali bi parce que tali ci développement la bok courant bi également mo ngi ci dëkk bi mais kër yi amuñ ko té nit ñi xam nañ légui développement courant moko yor ndox ñi asan wax nako légui am nañ ko mais am quartier yo xamné bobu légui bu bi kañaru ba légui amuñ ko donc ñun lu ñuy def moy at bu jot suñu défé jeune culture ba paré dañuy tibbi astout ci xaliss bobu ñam ñu sédel ko wa l'hôpital sédel ko wa l'école sédel ko wa ndox mi dëkk bi man ci dundu voilà buñ ci buñ xaruñ ci buñ ko def ba léegi xaruñ ci état voilà lolu moy principe développement bu village bi ñu dañuy def d'abord après état ñu fekk ñu ci jël ngeen objectif jekkal yi li nga xamne lu moy tabax centre moy foyer bi tay ji yaakar ngeen sen doole mais tamit yaakar ngeen doole ñeneen yi tay so amone cadeau bi nga yëkëti pour ñaax état bi ak bonne volonté pour ñu jappalé len justement ci idéal bu waaw di len ñaan surtout parce que nit mom yok sa morom nit mom ñaan rek ñu ko man di ñaan ñu jappalé ñu ci parce que ay jeune yu ambitieux la ñam ci village bobu nonu tabax nañ foyer ba fi mu toll ak ay fonds propres ci suñu xaaliss lañu jël tabax ko filmé paré gout té bëgg nañ ñu paré té xam nañ ni état gestu na jeune yi état gestu na culture té bëru na également des gens de culture ñu nekk fi ci gën soor nekk Sénégal nekk bitim réew bëgg culture tam ñoo la ñu ñaan ñu ñoo japp ci jeune kañaru yi ñi jékkali foyer bi ñu mëna gëna gaawé parce que moy projet filmé bu ñu jublu ñun jékkali ko moy lu ñu population